fanya bismillah ma dellu way xalifa fanya loxo yi bismillah ma dellu na way ka jar di way yow mi may déglu farlul te ngoy ñu àndandoor way Xalifa Ñas bismillah ma dellu way dellu na way ka jar di way yow mi may déglu farlul te ngoy ñu àndandoor way Xalifa Ñas Khalifa magñe ko naw billahi ki moom dul ko ndaw dégg ko rek lool te jar na daw bagaare kër maam Xalifa Ñas bismillah ma dellu way dellu na way ka jar di way yow mi may déglu farlul dangay ñu àndandoo way Xalifa Ñas li ma wax ki bukum doyul mag ñi wax nañ ko door a dem ngir dëggam yow nangoo dëggal te jéema roy maam Xalifa Ñas bismillah ma dellu way dellu na way ka jar di way yow mi may déglu farlul ta way ñu àndandoo way Xalifa Ñas aduri ba ca Xaaji Malik Si bika wa ma bika la Xalifa wa ma nga xewe woon ca gaaru Ndar Mam Mawdo Xalifa Ñas bismillah ma dellu way dellu na way ka jar di way yow mi may déglu farlul tooy ñu àndandoo way Xalifa Ñas def leen ma ni seen loxo yi ca kaw kaw def leen ma ni seen loxo yi ca kaw tina yee taaliba yi Ñaseen jullit sikar ak liggéey ba dee moo di digle Xalifa Ñas bismillah ma dellu way dellu na way ka jar di way yow mi may déglu farlul ta way ñu àndandoo way Xalifa Ñas siyaara leen man ziyaare na siyaara leen man ziyaare na Yàlla nangu ziyaare bi mooy siyaara ñal ñu ñun taalibe maam Xalifa Ñas bismillah ma dellu way dellu na way ka jar di way yow mi ma déglu farlul ta way ñu àndandoo way Xalifa Ñas jërëjëf macha allah Alaaji Modou Diop di kenn ci waa daayira Amina am na solo nii la ko Cheikh Mouhamadul Basir Niass waye woon